asalaamualeykum ba tey ci tontu yi rek ndax sëriñ bi moom xaalis biñ koy jox xam na fi mu jóge sëriñ Cheikh Diop Kooba moom sëriñ Omar Diop Kooba sama xarit la loolu ñépp xam na ko maa ngi ciy profito di nuyuwaale sëñ ji di doomam dañu toog bés di waxtaan mu ne ma sëriñ Tuubaa mas naa woo san baay sëñ Omar boole ko ak yeneen ñi nit kenn ku ne mu ne la fabal ndablee bu ngeen demee ba ci digg àll bi na ngeen gas ba mu xóot ngeen suul ko na ngeen far seeni màndarga ba ku ci ne ci yéen bu fa bëggoon a delluwaat du ko man ngeen dikk ma wax leen ndeke ndab yi xaalisa ci ne bam fees dell ci yooyu jamono ñu dem gas ba kenn ku ne xaj ci sam pax ñu dugal suul far màndarga yi dëkk sëriñ bi ne leen ñooñu day seeni addiye dañoo bëggoon ku leen ci demal safara am na addiye yoo xam ne ku ko lekk wutu boroomam ci safara am na addiye yoo xam ne ku ko lekk tawat am na addiye yoo xam ne ndox mu sedd guyi la waaye moo ci gën a néew tuuti la ci sëriñ bi dadaa teqantal léeg-léeg daana jël xalima bi di falang teg na le moo tax koppar yooyu sëriñ bi daana ko sànnilu ci ay rombi jaan waccu ko foofu ba am ci ndigalu sun borom luñ ci war a def fi barab ñu def ko ca lu ñu war a sànki ñu sànki ko loolu ba tey yàgg na nu andil leen ko mu gën a jege ci sëriñ Saaliwu mi fi jóge barki démb ku miin jataayam xam ne sëriñ Saaliwu daana boole ñaar léeg-léeg bañ a jox nit loxo ak léeg-léeg bañ a jël koppari doomi aadama léeg-léeg nit raam ba jub ko yor koppar mu aj loxo bi ne ko nii léeg-léeg nit daana ñëw ba jub ko bëgg ko nuyu mu aj loxo bi ba ñu ne ko jógal kooka dina xam sëriñ bi dina xam am na ci yoo xam ne bi mu ko bàyyee yàggut boobu mag gi dugg na lool koppar yi nag dañ ko daan teqale lii ci kees gi lay ne lii léeg-léeg mu sepp ko waaye da ngay gis ne ay kayit yu sew lay doon li ci ëpp def ko ci jibaam ay téeméer ay ñaari téeméer ay paset lee mu bàyyi ko mu wadd sëriñ Góora Tin mas na ma ne mas naa wax sëriñ Saaliwu ci seetlu ni ko man de dama gis léeg-léeg nga def ci kees gi léeg-léeg nga def ci sa jiba léeg-léeg nga bàyyi mu wadd sàllaaw bu ci ne xam naa fi mu jóge de bu ci ne it xam na fi mu war a dem loolu dégg ngeen ci ay xisa yu bari ci ay koppar yoo xam ne sëñ Saaliwu di yellale ko woon boppam da daan wax ne lii ki ma ko jox daf ma ko yóbbante ci sëñ Tuubaa bi mu nekkagul borom Tuubaa ci sayir ak bi mu nekkee borom Tuubaa bu ci ne aka yàgga maandu ci koppari jàmbur yooyu aka yàgga xam lu ci ne fan la ko war a def loola it mooy doxin bi ba léegi dafa am ngànnaay yoo xam ne dañu ko fee teg ngir képp koo xam ne teg nañ la ci jataayu sëñ Tuubaa bii ñu yëkkati ngànnaay yooyu jox la ko nga di ko liggéeyee kenn du ko yóbbu am na loo xam ne bi président di def passation de service ci la koy wax ki koy wóotu ci la ci mujj wax dootu ci am prérogative dootu ci amub xam-xam yoonam nekkatu ci loolu ngeen di gis ci wàllu àddina yépp ay misaal la ba ci ministère yi ba ci direction yi moo yéen nu ngeen mën a jàppee ne àddina dees koy organiser ñiy jiitu ñiy topp ci seen ginnaaw ngir mu baax te alaxira moom kenn du ko organiser lu jëm ci alaxira lu jëm ci mbirum yàlla kenn du ko organiser defe ngeen ne xel nangu na nit ñi sun borom wàcci leen ñu pëccëxoo noonu ci biir diine joo xam ne du am kilifteef kilifa ya duñ xam dara duñ man dara duñ jëme nit ñi fenn duñ leen tane ci dara te képp koo xam ne woo na la ci doxin woowu boo ñëwee mu yiif la ca lam la woo
ku la ne bàyyil tarixa yi ndax gis nga ko dara nekku ci soo bàyyee tarixa yi ne ko maa ngi nii mu ne la toppal sama ginnaaw. lu la waay tere ci lu baax nga bàyyi ko, digal na la nga bàyyi lu baax nga jëfe ndigalam. kon jëfe ndigal ak bàyyi tere c'est très relatif, waaye kenn mënu cee mucc. moo taxoon seytaane képp koo xam ne xool na la xam ne yow amoo kilifa mu féete wala d'office ci njabootam, xam ne digal na la nga def, tere na la nga bàyyi ba pare, jekku na la. kon am kilifa rek mooy li am solo. kilifa ga nag mat kilifa. rapport bi ñu séq ak sëriñ bi xam nañu ko. léeg-léeg nga def lu dalul sa xel di ñëw ci moom, waaye doo ko mën a muñ ndax danga koy namm, waaye sam xel du dal ci li nga def yow. donte benn mego nga tux rek di dikk ci sëriñ bi di siyaar si, day mel ni yow ci sa bopp day am lu lay mat ci li nga def ne waroo koo def. yëg-yëg yooyu nag taalibe nga koy am diggam ak sëriñ bu matub sëriñ. sëriñ ba du ko dóor, du ko saaga, du ko menacé, waaye moom da koy ragal gu tar. du koy nuyu da ngay gis muy lox, xam ni rek ragal na kilifaam gi. loolu moo yóbbe ab taalibe mu génn ci lépp loo xam ne neexul kilifaam, bàyyi ko, sax ca la ko neex, di góorgóorlu. te lii saa bu amee rek sax nga ca la neex sun borom, génn nga ca la naqari sun borom. sëriñ bi moom loolu rek lañu koy doyee, te ci loolu rek ci la ne. kon nag noonu alhamdulilah rabbil alamin noo ngi sant nun ndax xam nañu ki ñu am bu baax, te it xam nañu bu baax ci moom loo xam ne ku góorgóorlu rek di nga defaru, ku góorgóorlu rek di nga baax. la mu ne nag kenn ku ne la nga baaxle laa bokk ak yow. kay loolaay tax la nga baaxle sakkan, loolaay tax la nga baaxle sakkan. yàlla biddi jaam ñi ne leen lu baax ci yéen seeni xasanaat ci man la jóge, seeni sayiaat ci yéen la jóge. yàlla bindi jaam ñi ne leen lépp lu leen dal ci lu baax maa leen ko teg, lu leen dal ci lu bon seet leen seeni yoxo, seet leen seeni jëmm, seet leen seen bakkan. kon yàlla itam lu baax li nit ñi baaxle la bokk ak ñoom, moom lay jëflanteeg ñoom. moo tax itam sëriñ bi nangul ñu sunu yu baax, fab ko def ci yu baaxam ngir yàlla nangul ñu ko te mu sakkan. sunu yu bon nag buñ jàppee sëriñ bi doktoor, bañ ko nëbb sunuy tawat, dëggu ci sun diggante ak moom te jël ordonnance yi niñ ko war a jële, insha rabbi danañu wér. ordonnance yooyu dara jiitu ci ak tuub, moo tax booy jébbalu da ngay mel ni kuy tuub. dara jiitu ci ak tuub ak góorgóorlu ci jëfe ndigal yi, góorgóorlu ci bàyyi tere yi. nit nag yàllaa ko bind ci lëndëmam ba noppi suturaal ko, te kenn du xaawi sutura nit. du loo xam rek wax ko, du loo xam rek wax ko, loolu kenn du ko def. yàlla jël baatin jox ko baadoo la, loolu yàlla du ko def nag. yàlla day defar sa jikko ba mu baax, mu xamal la ci jaam ñi loo xam ne xam gi nga koy xam sax day tax nga sawar ci jéggalu yàlla nit ñi seeni bàkkaar. wallahi lazim. moo tax sëñ bi fu mu toll mi ngi layal jaam ñi ngir yàlla jéggal leen, ci ay xasidaam, ci ay waxam, di sujjóot ji ñaan yàlla jéggal leen, di wàcceelu ay kaamil fu mu toll, saxal ay limi xasida ak alquran ngir yàlla jéggal jaam ñi. jërëjëfe borom Tuuba. mi ngi leer. moo tax koppar yooyu Sëriñ Saaliwu da ko daan